Alpha me, wa Idrissek ñoko bëkk. Alpha me, wa Sonko ko bëkk. Alpha me, kay réew ko bëkk. Alpha yalla na may dal.
Notre population du rouleau compresseur de la désolation.
Et tu vas me dire, il n'est plus aveugle que celui qui ne peut pas voir. I'm gonna see you.
exceptionnel. Mais le corps, en consultant de dimension exceptionnelle, sollicité par tous les chefs d'État d'Afrique. Nous les conseillers du président une parie sur le plan économique de leur pays. Alpha Sy, moi président du mouvement civil guinéen. Et en même temps, président du mouvement d'appel Mediapa guinéen. Et me faut fouler. Alpha Sy, beaucoup parmi les 50 personnalités les plus effrayantes de l'UMO. Donc, guinéen d'abord. Il est bien le précurseur de beaucoup d'albums sur le marché national et international. Retenez bien la musique salsa du grand docteur maestro. C'est que nous avons un bon et bon et bien, nous avons un bon et bien, nous avons éducateur, un cadre formateur. Et nous avons un bon aussi. Quand nous avons un bon et bien, nous avons un bon et bien. Di Cheikh Yat ak Ablaye Ndaw ñooñu ci man lañu bok samay yerna lañu samay xarit lañu samay and dem lañu ñu leen di sant leen gërëm ndax ñom ñooñu dalal fi seen koñ yaabi faal tamit dem na fi kaddu wax yi ay wax yu am solo yaabi mom gannaaw liñu bok mouvement politique yaabi dama lay koy sédel né ligay kaddu am solo la yaabi amul ben ligay bu may def fi té dégg mu bok tade bi ñuy wax nonu li ci ëpp ci ligéy yi bi mur bi daanu mom la ko dégg ko défar ko amna ay yeneen ligéy yo xamné mi ngi ci ligéy usine fi ñuy def transformation céréales yi yaa bi moko défar dina ci ñëwaat sama yéné moy bu ñu démé ba jël bop mairie bi ay ligéy yu bari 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 dinañ fi tégg doomu gëngi néw yi lañ koy jaglé ko jaglé keneen doomu gëngi néw bu melni jaabi fal amnañu yaakar ak yene de buñu ñëwé jël mairie bi lim ci génné inshallah mu na ci dund lo genn walu ma côté bar bi yépp wa ma côté bar ma ngi lay di sant di lañ gërëm mobilisation bi amna solo torop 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 amna solo torop deug deug maestro comme d'habitude pareil à toi ce ligay rafet la yaan yo wax nga ko ay mbokk lañu wala may joggé kër ga lañ mako gëna léral sax contane na ci yow mbokk bay ci ci da ngeen fi sama frère sama mbokk bo xamné jappalé na ma 2019 bi ñuy élection présidentielle woren patil bu car bi bay ci mo mako joxon bi ñuy def terrain bi fi fourchette bi ñewoon Peter Pilat bi ñewon Baye Cisse momako joxon fayuma ci dara lolou moy lan lolou moy li ñi wax relation nit mën nga am sax mais nenañu li ëpp solo ci li ngay am ci li yaalla di denk moy relation relation dañ koy sam bu melni Baye Cisse ak ñeneen ak ñeneen ci réew mi yaalla def na mu am ay relation ak ñom ci sante suñu borom bu baax di ñew nak ndax dañu nekk mu nekk ni ci li ñuy wax pré campagne man sax musuma joggé ci terrain ndax liggéey rek moma ñor anglais dañu naan work hard play hard tay we play moy manam gis ngeen animation bi yépp gis nañ ko wo nañu ré nañu xol yi sét nañu waye téréwul bu ñuy wax liggéey bi ñi ma andal amna liguey bu am solo bo xamne def nañ ko fi ay atiki at ma ngi nuyu suma jigen ante dukure faté wuñu la dire jëf taxaway rafet na tamit ak li ngay def jo fm di len wax ne señ mor wax nako suma entourage lim nako lim na len man dum ci ñëwaat kep ku mo ne sa entourage baaxul futal entourage bu melni sama entourage nga ñëw won ñom liñu fi lim ci liguey amul benn leader amul ben organisation amul sax ben service état bo xamné jot nako fi def ci fi ci gengi na ñu nak dañuy tambali rek dañuy tambali bu mo ñëwaat ci suñu réalisation lolu romb nañu dama lañ di wax tuuti ci li ñuy préparer pour gengi na li nga xamné amna yéné
parce que ñu jëlé mairie bi té amna yaakaar né dinañ jël mairie bi andé ci benn bokk yaakaar coalition benn bokk yaakaar di coalition président Macky Sall ñu jëlé mairie bi dinañ ko agalé té yeen ñi bo leen tijé sen nok di ngeen xamné li ñi wax ni du waxu politicien bi mu ci tambalé moy complexe frigorifique amna né fena am na nga xamne xamuñu ko amali won na sax ci liguey complexe frigorifique wolé nañ ma ci moy usine glace tax mo gisé sama jigen ci lo sila tok fi di yoré jeun di wara jaay jeun bës bu nek mu wara dem uti ay jeun kawla indi ko do am fokay day ci bës bu nek nga fay transport dem indi wat degu jeun bi yokku na ndax lool rek degu jeun bi yokku na ñu commencé ci tambalé fi usine gas mu ñu ko égal ba lu ci mëna def def na ko ci dum ci delu ci mën na len né ci ñaari wër bu ñu jëlé mairie bi bu ñu jëlé mairie bi janvier waray mars ñu démarré usine gas Stade bi dem sax ma ci soré gënes gi ngi néw ngi ni awa gënes gi ngi néw ñi ngi joy sen stade laat lañu stade bi ba son 13 ans ki attaque ñet ñuy xaar ben stade bo xamné mënu ko gis nit ñi xam nañu lima jott def ci stade bi wonan mo falé te yaakaar naa ni inshallah dinañu fal ñetti wër ñu démarré stade bi ñu commencé activité limay wax ni dafa fekk ma seyt ko ba paré dafa fekk ñu jang ko ñu xam ko dañ ko mënonu ko def dañ ko mënonu def rek waye inshallah ñu yalla maye ñu fekké ko tétal ko di ngeen ci fekk seen bëtt bi may ñëw nak ba ci dem dem na tuddi ñak seen ñi ngi lay nuyu yok sa wa toñ deug deug ni ngeen ñu dalal neex nañu torop dox bi problème ndox bi wax nañ ko bi nga né yow 100 jours sa man mané la 50 jours nañu régler problème ndox marché bi ñu jigen yaangi ni ñu jambar yaangi ni condition yu ñu liggéey ci marché bi xana ñu jappalé lañ ci défarat infrastructure défarat cantine lool dinañ ko défar inshallah ci wéss juroom benn wéss dinañ ko défarat té lool dum ci am yaakaar am nañ fi benn jigen tuddu yaay fatou tiagne ngeen xam ko muy maire ngadj président Macky Sall mom lo dégg programme de modernisation des marchés loolu ñu ko amé xana dem tok ak mom rek né ko yow ce chef lieu de département mi ngi ni geng néw la wala ngay dem def yu marché fenen geng néw ngay tambal am na ci yaakaar bu baax maestro wax na ko soxla nañ ci maison des artistes amon nañ ci maison des jeunes légui dañ nañ ci défarat maison des jeunes défar fi maison des artistes lolu dafa am solo artiste dafa am solo ci dëkk parce que artiste moy identité dëkk mom moy tax nga am ambassadeur bo xamné bu démon Ziguinchor bu démon Saint-Louis bu démon Gambie bu démon Afrique du Sud bu wayé ñu né ah ñu tollu fu mu nekk ni amna benn fondation bo xamné samp na ñu ci lañ ko dégg sax ñi may andal ñi sax ñi koy soga dégg fondation pour l'excellence à Guinée fondation bobu day nouer un partenariat ak wa Sergio lepp lu nga xamné étudiant yi war nañ ko def ci formation dinañ leen ci jappalé am nañu ay partenaires extérieurs yi leen ci jappalé tambali nañ ko bo leen déggé ñu naan ñi ngi 20 ñaar fukki nit yo xamné ñi ngi leen di parel pour ñu dem liggéey port ci bateau yi lañ leen di dugal bateau yi nga xamné ñoy liggéey ci pétrole ak gaz salaire yoy fofu bépp salaire 1 million par mois lay commencé da ngay dem ci bateau yi ci lu neene day yi ci bateau yi lolu tamali nañ ko té day gëna yokku sénégal dañ fi gis pétrole ak gaz bo xamné doomu sénégal yi ñoko mom doomu gëngi néw yi mom ko ñu war ci am suñu wal waro nekk lebu rek mu mëna nekk ci gal yi dinañ former xalé yi ñu dem ci liggéey bo xamné dinañ la fay lu ko jaar bo indé tamit gëngi néw nga koy duggal ci gannaaw lolu pétrole gaz di nga am métier soudeur di nga am métier cuisinier sax di nga ko am ci walu pétrole gaz donc lolu dinañ ci djublu dinañ former xalé yi doomu gëngi ñew yi dinañ ci am sen wal
kenn duñu ko ëppalé donc loolu tamit ñi ngi ci té tambali nañ ko dinañu bi nak mom xam naa duñ ci sori torop parce que projet bu rëy rëy la ci loolu yaa ngi wax waxu autoraay bi man ci sama liggéey xëy na sax waruma woon faa dugg ci projet bi nga xam ne moom la ñuy liggéey fu mu nekk ni muy projet relance ferroviaire waaye bëgg gi ngi néew xam li gi ngi néew dépendre ci train moo tax ma dugg ci projet relance ferroviaire ma Yacine Famara nag train bi ngay wax barki démb ñoom Mañaw li ñu doon def réunion ci gare bi nee nañ ñëw yow yaa nekk ci affaire semaine secrétaire d'état réseau ferroviaire di doomu ndeyu Ablaye Ndao mi nekk fi nekkoon ak moom Koungheul Ablaye Ndao ngi nii moom mun na leen wax ci ma Yacine Camara ma Yacine Camara beneen doomu ndeyam mooy Babacar Sadiq Bey di directeur du port man ak Babacar Sadiq Bey nag 6 ak 9 lañu ñu ñoo togg kii bi ba ne léegi dinañu dugal 20 milliards ci ferroviaire ndax ferroviaire bi mun a démarré dugee Dakar Thiès egg ba Tamba loolu ñu ngi ciy liggéey mun na nag xaw a yàgg tuuti parce que xam naa de waa gi ngi ne yàkkamti nañ ko balaay loolu maa ngi waxtaan ak waa chemin de fer du Sénégal boo leen xoolee Dakar Bamako ferroviaire amatul chemin de fer du Sénégal lañ koy wooyee ndax ñu mun fi def loo xam ne tàmbali liggéey bi boo leen xoolee tey gaar bi entrepôt yaa ngi foofu atelier de maintenance yaa ngi foofu ay attaqué at ñu bàyyi ko noonu rek mel ne amul benn njëriñ loolu dañuy wooyee plateforme logistique plateforme logistique bi nag balaay ferroviaire bi sax di tàmb di roulé di avancé ñun dinañ ci jublu liggéeyee waa chemin de fer du Sénégal ñu commencé defar plateforme logistique bi ndax autoraay bi bu ñëwee ñu fekk ñu pare ñu daal di demarré loolu ay liggéey lay juut pour waa Gueynguinew pour doomu Gueynguinew. ndax dafa am benn projet boo xam ne benn programme boo xam ne man dama ci gëstu ànd ceeg waa Banque Mondiale ñu koy projet quartier loolu mooy lan mooy développement fan lay fam lay tàmbalee ci koñ lay la tàmbalee Gueynguinew juróom-ñaari quartier juróom-ñaari koñ ñoo fi nekk ñu war a tàmbali koñ bu nekk ñu saytu lan mooy son problème comme ni ñu koy defee tey barki démb ñi ngi woon Paalil waxtaan ak ñi nekk suñu mbokk yi Paalil ñu wax ñu lii mooy suñu problème tey ñu ñëw Mako Débat déglu nañu tamit li nekk seen problème Mako Débat kon bu nekk dinañ la defal benn programme boo xam ne ci sa développement yoo lay nekk te ay doomu koñ bi li ñuy jël dénk leen koom-koom dénk leen ay ressources ànd ak ñoom ñu defar seen koñ. dinaa ñëw fii ci Saarine wala ci Mako Débat waaye bu mu fi ñëwee tamit foog ma wax ci programme de modernisation des foyers religieux gis ngeen ni ñu defaree Touba gis ngeen ni ñu defaree Diwawon gis ngeen ni ñu defaree Medina Baye dafa këru kat ñii yore kuréel boobu ci état Sénégal yàlla def na samay mbokk lañ samay xarit lañ wax naa leen li ñu soxla fii ci Gueynguinew dinañ ci jublu yàgg jumaa ji nga xam ne sëñ Abdou Bakhé ngi ci liggéey yàgg ci lool incha allah dinañ ci dugal suñu loxo mu mottali yeneen mottali yeneen Saarine fii kër Alhaji Moustapha Sarr Mame Moustapha Sarr war nañ ko àggale war nañ ko rénové incha allah dinañ ci jóg tamit defar ko ak Farabougou kër Alhaji Cheikh Sidiye Camara tamit xam nañu li ñu soxla dinañ ci jóg suñu papa yi ñu maam yi wax nañ ko fi sax CMU bi tàmm na ni année bu nekk téeméeri nit dinañ leen fayal ci wàllu jàppal ma jàpp téeméeri nit ñetti at a ngi nii téeméeri nit ñu fayal leen ñu am couverture maladie universelle couverture maladie universelle mooy lan mooy du ñu fay garab bu ñu demee faju tamit waru ñu fay pour ñu comprendre ñun nag ñu jëlee dëkk bi téeméeri nit ñu koy fayal année bu nekk dinañ ko def ba nga xam ne képp koo xam ne yàlla may la nga dund ba nga am juróom-benn fukki at passé ko képp ku ci nekk dinañ la indi ci CMU bi képp ku nga xam ne passé nga juróom-benn fukki at dinañ la fayal doo fayati ordonnance doo ko demee hôpital doo ko fayati loolu man maa ko dégg loolu daal
moy li nga xamné ñu koy sentu mayna len peut-être li ni 15% la ci programme bi reyna sama gaay ya ngi ni mën nañ ci liggéey préparé ko won len ñu ñu tollu fu mu nek ni amna benn fondation bo xamné samp na ñu su len ko dégg sax ñi may andal ñi sax ñi koy sogu dégg fondation pour l'excellence à Guinée fondation bobu day nouer un partenariat ak wa Sergio lepp lu nga xamné étudiant yi war nañ ko def ci formation dinañ len ci jappalé amna ñu ay partenaire extérieur len ci jappalé tambali nañ ko bo len déggé ñu naan ñi ngi ut 20 ñaar fukki nit yo xamné ñi ngi len di parel pour ñu dem liggéey port ci bateau yi lañ leen di dugal bateau yi nga xamné ñoy liggéey ci pétrole ak gaz salaire yoyu fofu bëpp salaire 1 million par mois lay commencé da ngay dem ci bateau yi ci lu neene day yit ci bateau yi lolu tambali nañ ko té day gëna yokku sénégal dañ fi gis pétrole ak gaz bo xamné doomu sénégal yi ñoko mom doomu gëngi neew yi mom ko ñu war ci am suñu wal waro nek lebu rek pour mëna nek ci gal yi dinañ former xalé yi ñu dem ci liggéey bo xamné dinañ la fay lu ko jaar bo indé tamit gëngi neew nga koy duggal ci gannaaw lool pétrole ak gaz di nga am métier soudeur bi nga am métier cuisinier sax di nga ko am ci walu pétrole ak gaz donc loolu dinañ ci djublu dinañ former xalé yi doomu gëngi neew yi dinañ ci am sen wal kenn du ñu ci ëppalé donc loolu tamit ñi ngi ci té tamali nañ ko dinañu wan bi nak mom xamna duñ ci sori torop parce que projet bu reuy la ci loolu yaa ngi waxu autoray bi man ci sama liggéey xeyna sax waruma won fa dugg ci projet bi nga xamné mom lañuy liggéey fu mu nekk ni muy projet relance ferroviaire waye bëgg gëngi néw xam li gëngi néw dépendre ci train motax ma dugg ci projet relance ferroviaire ma Yacine Famara nak train bi kay wax barke dem ñom mañaw li ñu doon def réunion ci garde néna ñew yow ya nekk ci affaire semaine li ñetti wër mo dess ba inshallah ñu né wëw ni ngeen ko waxé jël mairie bi and ak sama équipe ñu liggéey ko waye balay lolu dé ñu lén ma balay lolu écoutez machine de transformation yi amna machine ñu fi indi dugul ko fi jaabi wax na len ko mom mo tabax local bi machine yaangi fi man ni mama toati lo len liggey ya len ko mom ci machine yi deug la de lo len liggey ya len ko mom man mi mako toati re voilà yett la ko yu sédel no mako dinañ len offrir formation sa fiatu ni ni def na fi ay formation suñu digeen bone ñeeng fi dem rek ñu ci waxtaan ci fan yi ñew ñi préparer les centres civiques dinañ len offrir ay formation pour l'autonomisation des femmes waye formation yoy li waral tamit ñu waral ko jox moy li mo waxon faalen di len ko waxat am nañu financement yo xamne taxaw na li du lo xamne dañ koy sentu après 3 mois taxaw nañu financement yi ni 1 million de francs CFA yo xamne jigen gengi neew yi ak ndaw gengi neew yi dinañ len ko jox yoré len sen récipicé kenn musu ko fi def dinañ ko def roy ku yorul récipicé veuillez bu amul récipicé ñëwal suñu permanence sigil gëngi na nga jox ñu tey ci xara xala ko neex.